Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi samil alim minas syaitani allahinu rajimi. La hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalina wa akramihim sayyidina wa maulana wa nabiyina Muhammadin imamil mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalamualaikum mbokki jullit ñi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen baal àq te di leen baal wax di ñaan yàlla mi am njéggal ak sutura yal na yàlla defal njéggal ak sutura baaxu bàyyi lay alayhi salaam. Tey nag ñu indil leen ramli bi ba tey buntu aadama di wax ni nag ramli yàlla mu ngi ko wàcce woon ci yonent yàlla Idrissa alayhi salaam joxoon ko Jibrilu alayhi salaam mu jox ko yonent yàlla Idrissa mu ci daan attewoo muy nag xeetu listixaar boo xam ne aajawul ay nelaw dangay toog léegi liggéey ko sunu borom wan la information yi muy nekk nag lu yéeme loo xam ni xelum mbindeef daju ko waaye nag ku ci nekk rek am na lu la ci yàlla xamal waaw kenn mënul xam lépp ramli nag soo ko déggee mooy xam-xamu tomb mooy pepp suuf yi baa bi nga xam ne moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim boo xoolee maa ngi koy bind tomb boobu nekk suufu baa bi albaawu barrun min ummati muhammad wala bahrun baa bi nag géej la goo xam ni kenn mënu kaa jeexal waaw géej gu dul jeex nag dangay def la nga mën rek. Numéro bi nag moo nekk noonu ci kaw muy 78 278 59 84 pour ñi nga xam ne bëgg nañoo xool seeni mbir wala numéro expresso bi 70 606 06 36 consultation distance bi fii ci biir Sénégal 2000 francs la bu dee à domicile ci biir kër gi fii 1000 francs lañ koy xoolee bu fekkee nag pays yi nga xam ne dañoo nekk ci biti hors Sénégal mooy ñi génn dëkk bi ñooñu nag 5000 francs moom lañ koy xoolee waaw am na nag ay sangat yu yéeme yu ci ne pour wàllu bayre wàllu ubbeeku lu ne daal mu ngi ci biir ramli wàllum tukkeek kuy sax kuy kayit lépp waaw ramli nag def gis la waaye nag xool tamit jariñu incha allah yaakaar naa ni yamandi foofu ndax buñ ko continuer rek la ñu bëgg duñu ko mën a def waaw tey nag aadama ni nga ko indi ci bunte yëpp waaye nag bu taxawee fii moom seet bi dafay yàqu aadama bunte bu njëkk bi fii mooy baytin xayaat fii nag dafay wax nit koo xam ni nit ku am sens ku am wërsëg borom xel mu dal ku sunu borom di ubbi ay mbiram mu ni koo xam daal dana am mbégte ci ak dundam ak jamono bi nga xam ne mu ngi xoolu ay mbiram. ñaareelu bunt bi dafay wax ne nag ku sunu borom di dénk alal lay doon mu ni wërsëg dana ko yomb waaye nag alal du sax ci loxoom moom loolu lay wax fii waaye bu leen fàtte nag aadama am na ay alxuraan bu mu jàpp am turu yàlla bu mu jàpp am biddéew bu mu jàpp am rawxaan bu mu jàpp am xaatimam waaw loolu lépp dafay bokk ci ay xeeti ñaanam pour boo ci bëggee ubbi nit incha allahu mu nekk boroom wërsëg. fii nag dafay wax ay mbokk yu baax waaye nag dafay koo xam ne alal da koy yomb ba tey mais alalam moom ci boppam daf koy gaspiller wala ay mbokkaam ñu yàq alalam moom fii lay feeñ ba tey am na saraxam moom aadama kii daf lay wax ay wéjur yu baax yu kawe koo xam ne nag moom dana am ak teddanga ak cofeel digganteem ak wéjuram fii bu fi taxawee dana wax ba tey ne dana am doom ju baax doom ju góor joo xam ne dana nekk kilifa boroom xam-xam wala boroom alal kii nag bu ñëwee fii dafay wax nag koo xam ni dana jàmbat alal juy yàqu waaw
ak wàlluk tawat ci moom dana wax bopp buy faral di metti. kii moom dafay wax jigéen ju baax ci sëy, soxna su am wërsëg lay wax, koo xam ne nag baax na lool ci néegu sëy. bu ñëwee fii dana wax ku tukki, koo xam ne mu ngi ci xéewal, mu ngi ci jàmm, waaye nag aji seet di sunu borom dana ko génne ci ay lëndëm, ay jafe-jafe. waaw macha allah, fii nag dana wax tukki bu neex ci dem bi ak ñëw bi, waaye nag ci kaw mu génnee saraxam. kii moom dafay wax nekk aajo bu jafeñ lay wax ci lu muy sàkku ci digganteem ak kilifa yi. bu dee liggéeyam tamit noonu, bu dee wàllum këyit dana ko jafe, waaye am na ñaan, am na sarax. kii moom dana wax jot ci la muy yaakaar te it dana gaaw incha allah. kii moom dafay wax noon bu am doole, waaye nag ku ñuy géem a téye wërsëgam la moom aji seet ji. bu xoolee fii wërsëg bi dafay taxaw. bu ñëwee fii nag mu ne kuy am jàmm la ci biir këram, mbégte, xol bu dal, contentement moom la ak xéewal gu baree bari. dañuy tënk rek ndax xam naa ne buñ ko saraawee rek fi lañuy fanaan, ndax benn bii rek mën naa cee wax lu baree bari ci benn taxawaay boobu. kii dana wax ba tey ay gan yu baax, boroomi alal, boroomi xam-xam yuy ñëw ci moom ak dëkkandoo yu baax. bu dee tuxu tamit kër gi laaj na ay ñaan, fii nga koy xoolee. fii moom seet bi dafa yàqu. fii nag dafay wax ne mujjug mbir, waaye ay mbiram lépp dana baax, dana am xéewal, dana am mucc, dana am alal, dana am ay bien matériel